waaw di sant yàlla bu baax parce que béréb bii di bérébu Serigne Saliou Mbacké dafa nekk béréb boo xam ni wax dëgg yàlla boo dee murit daf lay ñor loolu parce que Serigne Saliou dafa amoon philosophie boo xam dañ ko jàppoon ci moom ci jamono yi ñu koy gis te réeragul muy philosophie boo xam da daan encouragé bépp jeune mooy fu mu musaan tool da daan dénkaane képp bu fekkee ni ndaw nga li la war sa digganteeg sa réew mooy ngay liggéey moytu lu bon moytu lu yàlla bëggul tey jaamu yàlla. fenaa ni message am si jeunes yi li ñu ci gën a frappé tamit bokk na ci Xelcom bi nga xam dafa daan tàggat jeunes yi bu ngeen seetloo jamonoy Serigne Saliou ñun fekk nañu ñu nekk ay étudiants bu musaan woote Xelcom da daan fees dell te dem bi fa jeunes yi daan dem daaw ñu fa dem xaar dërëm nit ñi dañ daan dem tuur fa seen ñaq boobu nekkoon loo xam ne fierté la doon nekk ci xale yi fa daan dem doon loo xam dañ ko doon def ñoom ak plaisir malgré tàngaayoo coono ba poussière ba waaye lépp da daan nekk mbégte yaakaar naa ne loolu Serigne Touba loolu Serigne Saliou Mbacké te mooy Serigne Touba ji tey ba tey di boo xoolee tey programme de développement yi ñu am lu mel noonu daf ci war di bokk maanaam ay jamono yoo xam ne xale bi wartuñ ko may fu muy demee ay plage ak yu kenn xamul ñu naan ay lab na fa ak labu fa état du Sénégal tey war na jël projet bu mel na Xelcom def ko projet boo xam ne état da ciy dugal loxoom bu baax a baax a baax di fa yóbbu ndaw yi di fa yóbbu lycéens yi di fa yóbbu étudiants yi buñ fa demee la fa nekk nga xam ne nekkul rek bay kese waaye ñu la fay maanaam xamal àdduna di la fa jàngal diine ba pare teg si nag di la fa wan luy àdduna dëgg ak mettit ak fu góor war a jaar ak jigéen te nag buñ nee Xelcom góor da cee bokk jigéen da cee bokk dama yaakaar ni projet yu mel noonu dafa dépasse sax affaire mouridisme loolu Serigne Touba dafa jiitu ci état loolu xam-xam la loolu formation la parce que xale bi nga xam ne mooy daan dem Xelcom bu fa musaan dellu si day xam ndekte àdduna du kër ak bàyyi kese àdduna aussi coono ak jàng ak yar ak teggin ak métit loolu dafay préparer doomu aadama ci ëllëg moo tax loolu Serigne Touba ñu daf ñu Serigne Saliou Mbacké man personnellement loolu dafa ma marqué ci moom mooy maanaam taxaw boobu mu taxaw woon ndaw si teel a xam que ni ay ndaw bu leen ko yàlla joxee doo leen bàyyi seetaan di la jiitu ci ñoom diine liggéey ak jaamu yàlla dafa war a jiitu ci ndaw ñi loolu moo waral Serigne Saliou Mbacké kenn mënu ko fay fii mu tëdd ñaan nañ ko fii suñu borom fayal parce que jamono dafa xamoon lu mu laaj mu koy jox dafa xamoon ni boobu jamono xale yi talluñu lu dul foo internet maanaam boobu mi ngi soogaa dugg sax Sénégal boo koy xool ak maanaam mbirub àdduna po kese sëriñ bi ñëw ji xamal nañu lépp loo xam ni po la dañ ci war a moytul jeunes yi lépp loo xam ni maanaam yàqu-yàqu la dañ ko war a fànqal jeune bi bu ko defee taxawaayu jeune day nekk loo xam ni day nekk taxawaay boo xam ne du am lu dul njëriñ ci askanam Serigne Touba ak Serigne Saliou Mbacké njëriñ boobu dong la ñu bëggaloon Sénégal loolu dafa bokk ñun si lu ñu fi frappé moo tax man bu ma ñëwee màggal Touba dinaa wër xabru yi waaye xabru Serigne Touba xabru Serigne Saliou Mbacké bu ñëwee dañ fay toog parce que image yooyu mooy ñëwaat ci ñu bopp Xelcom liggéey ba coono ba ñaqu taalibe yi ak nag wax dëgg yàlla boo fa génnee wax dëgg yàlla sëriñ bi ni mu lay defaree sëriñ bi defar gi mu lay defar bu fa ndaw ba génnee loolu vraiment dafa nekk loo xam ni lu ñu mënut a fàtte la ci suñu àdduna ak suñu bi dundub taalibe te loolu nag ñu ngi siy lancé appel état du Sénégal xeetu projet yu mel noonu nañ koy yaatal jeunes yi di dem ci ay tool jeunes yi di dem bu dul Xelcom kese loolu mën naa nekk Tivaouane loolu mën naa nekk Thiénaba loolu mën naa nekk Kaolack loolu mën naa nekk Ziguinchor ba nga xam ne autosuffisance alimentaire bii ñuy wër ndaw yi daañ dem ba nga xam ne liggéey ci tool dootul nekk complexe parce que ndaw yu bëri tey yaakaar nañ ne bay complexe la boo bayee yow doo ko nit ñi war a nawloo wala boo duggee ci ay tool yow nekkoo koo xam ne vraiment nit ñi war nañ la mën a apprécier alors que xamoo ni liy tax nit ñi di tal lii ñu tal nii di màggal lekk ba suur ak naan ba bandee ka tax bu amul woon kenn du ko tal te baykat moo lay dundal mooy dundal keneen kon loolu dañ ko war a di bàyyi xel ni développement du rek toog ci ay bureau ay climatisé tak cravate développement ci suuf si la ne te suuf loo ko jox mu delloo la ko te Serigne Saliou Mbacké loolu la xamoon moo tax ba mu fiy jógee Xelcom Diaga dafa nekk loo xam ne rendez-vous la woon adduna yëpp a ko doon xaar kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm
di ko ñaanal moom Serigne Saliou Mbacké li nga xam ne bàyyi na ko si gannaaw muy njabootam ñaan na leen Serigne Touba ak suñu borom teg loxo ñaan na ko yàlla def aar leen yéen tamit jàppal leen ci liggéey bi yàlla may ñu màggalu jàmm jërëjëf. Jibi Ndiaye laa tudd jërëjëf bon nekk Dakar nekk homme politique waaw nekk yor mouvement bu ñu naan Nouveau Front Force Alternative NFA kon di leen ñaanal bu baax yéen tamit seen liggéey jërë ngeen jëf jërëjëf. fay bu baax a baax man Ibrahima Thiam waaw man maa ngi jógee Tëngéej waaw màggal xanaa di kontaan rek waaw am kontaan ak mbégte rek ñëw rek pour màggal borom bés bi nga xam ne lépp moom moo ko waral fu ñu toll lañ koy sant rek di ko sant bu baax a baax di ñaan yàlla ñun ñii ñëpp ñu teeg ay déwén yu bëri waaye xam naa leen daal moom neex ba neexul waaye sëñ bi moom amul morom kenn du moom boo xool lii rek xam ne lii yombul daal ku yàlla may la ak ku nangul yàlla la tamit di wax jërëjëf sëñ Touba rek ñun ñëpp kontaan nañ waaw. ah sëñ bi de moom mooy borom mbégte mi waaw ku nangu la ku am yërmande ci jaam ñi ku dégg te déggale waaw ku sonn la ci yoon bi tamit yàggu naa daagu nag dama cee xamul lu bëri waaye dinaa ciy déglu yàgg na ci yoon bi lool ku nangul sëñ Touba la surtout sëñ Touba bu déggal sëñ Touba la te yéene ñëpp jàmm nag moom ak Baye Fall dong ak taalibe kese loolu rek lay sàkk ci jaamu yàlla yi di ñaan yàlla bàyyi ko fi ay ati at waaw loolu rek lañ koy ñaanal waaw.